la
الله سيدنا سيدنا محمد وسيدنا من شيخنا الشيخ عبد القادر الجيلاني قد صلى عصره محمود الله تعالى ومحمود رسول الله كرم ولايتي روح ولايتي كسب شيخنا الشيخ عبد القادر الجيلاني دفن لي جمال المنبر بجبل وسيدنا من الشيخ المشايخ الشخصي المختار الكتب والانوار اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه الذي اذا تكلم رؤية نور من بين ثناياها من كل سيدنا محمد من كنت فتاه نوي البشيرة وبالعلم مني يعني متفضلا وبالفتح يا فتاه نوي البشيرة وبالعلم مني يعني متفضلا مبارك الابتداء ميمون الانتهاء عونك يا معين وبك نستعين salini kura ube konfe uyeli diana no kujugu sabula biye la tege suyi ñongi nuyu sunu kilifa muy Serigne Mouhamadul Bachir wul de Cheikh Sidi Khoye Kounta te mu nekk ci biir ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ku ko wax yàlla nga fi yàgg waaye di nuyu tam sunu mag sunu sëriñ muy Pape Marigo toog nii ci sunu wet mu doon koo xam ne moom it jotam mayu ko waaye bii laylatul xadri suudi kon ñoo ngi nuyu jigéen yi tamit sunu yaay yi nga xam ne ñoo ngi ci biir di mooñ laax bi ambu fu ko sobe waaye di nuyu tamit xale daayira bi borom bëla balan yi kallah wala fini don cogo ñana waaye kuma mesen fo di aj ñesa alhamdulillah daayira bi sopp nabi Cheikh bu Kulubali ñoo ngi bég ci yéen yaag ñi nga àndal yépp Modou Bekay yàkkamti na ndax fu mu jëm dafa sori waaye mu ngi ànd ak sunu xarit Souleymane mu doon ñu baax fa tabarakallahu waaye gis nañ fi mboolem waa dëkk bi Issa Marigo mu ngi toog nale mu ngi dend ak Noa Koné kon ñoo ngi nuyu waa dëkk bi yëpp Modou ñu defal la ñaan nga yeweeku bu ko defee ñu continuer incha allah bismillah jërëjëf bu gisee leen ak moom Pape yow it yaa ngi yeewee macha allah incha allahu laylatul xadri guddi gu màgg la sunu borom dafa fonk bés bii di laylatul xadri malaaka yi dañu wàcc tananzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr ay daga balu dafalo
ngaw ke dege bolu da folo dege bol di at siko kuma la me bu ko defee ñu xam ni bés bii malaaka yi wàcc nañu ànd ak ñun ci bés bi nem malaaka jig na yoro nag dafa am ñooñu nu ñu war a mel ak nu ñu war a nekkee bu ko defee nañu déglu rek nga xam ni benn bés bii la ci at wi ci la yàlla wax ni laylatul qadri xayrun min alfi shahri guddi koo xam ne màggaayam ci payuk sunu borom ci nit ki lu muy jaamu yàlla nee na guddi gii ku ko màggal te ma nangul la ko moo gën nga jaamu yàlla junney weer la wax de muy juróom-ñett fukki at ak ñett at ay weccet ci ay weer kon comme bés boobu ci lañu ne waa daayira sopp nabi sonn ci lool togg ay ndogu joxe seeni teraanga waa dëkk bi tamit ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee ñu joxe seeni teraanga waa dëkk bi ku nekk joxe li nga am ngir bés bii yal na yàlla fay leen kon bu ko defee suñ ko boolee déglu dafay am solo laylatul xadri ñaafaw ye doom baɗɗiɗo aw segene mbaɗa cogom ala ye munu fo kaɓa sara ala joye ni donna ala ka ke aw yi latege suuɗi ɗo ko be latege bi ɗo nde ala ko laylatul xadri ɗo latege do suuɗi ɗo munu ɓe sa ni sanno aɓe latege biɗi munu ɓe balo aɓe latege biɗe munu ɓe ceesoro aɓe latege bi suuɗe munu ya ɗo o cew fana ɓe sina muso soro kura kontanne mba sigilen ɓe ani sali ala ɓa ala tege su ala ba ɓe la tege biɗe munu ɓe sina muso soro aha wa munu fana ta soro ala ɓa ala tege bi munu ya ɗo fana u warsege ala ɓe ɗo fraka ala ɓa ala tege bi munu ya ɗo ala ɓo warsege datuku ka ko mangoya mawye munu tumbu bolo ala ba bo bolo ala ba ala tege bide ala kana nkuru waye munu betta ajana kono ke kisi ke bo tasma na toroma ala ba ala tege bide ala kan fala ajana mohom wa munu fana be do ajana kono ala ba ala tege bide waye luge kaw muso ke fara maka ala kan be do ajana kono ambe ba fe koy yo dugutigi ko kan dem sunu kangan sabari ke masaw bonya ko niye bereta ke don dugu kono kibe danga de kunci ko dugu be ba pew ko dem sunu be danga de ko kunci ta ba ayoro defo ay kuma ni mengelew dugu tigi la kuma dido abe feda angenya mais aw yera ba don pe aw daire denu nu wallahi musmanu chefra maka aw be kaji sabula aw ye cotiser dike pour kin don ci aw ye munu tobi bi ka dim mo hawla aya bo aw wosiu dila daw faw nu baw ya duma ibado ko ne aw sira nyumanka waye dugu tigi ye bereta pour ako do fara o jija dika ano sira nyumandika kon amba kuma famuti kon anga jija masa bonyalila waye anga jija fana ginye betala chogom bi anga sabiro ko fosowna ni radio la me bi mu be borila góor jigéen yàqoo yàlla o mañi cew be cew furu la muso be muso furu la sisan a bola cew ka muso furu ke sisan a bolo la pew kaw cew dama ko ñoxon furu ne ko ne mu nana ne bara kibe ne furu billahi wallahi parce que ni ne furu ne be mu ñaye ala ye muso da cogo ñuma na ke si ñuma dama ke bobora ñuma dama ka da cogo nya waaw to beteno ola kebeta ice ñoxon furu bobora gelentigi ice ñoxon aya ko jatamene ala ko nye muso daw aw cew kama aw ce fariw aw ce ñumaw kama ko naw segena naw fekaw ni lafiya aw beta lafiya muso ma sisan aw be bori muso ye ke taa bin an cɛ ɲɔgɔn kama fima do hali nu bɛ taa bin nɔ hali nu o kokoli ɲuman tɛ jɛ ni e cɛ tɔ k'e bɛ taa biro o kunna
allahu akbar aya roge doro kon aw dayra dew an luge ka dew agan sabre wala ko jugu ko mun do fe haram nen tegne kono fe mbabo kon nañu ko bàyyi xel ndax fagaru moo gën lakkule lépp loo xam ne moo xew ci àdduna gi dafa jaadu ñun xale yi ñu bàyyi ko xel te lu ay di njàmbat mooy mbirub góor jigéen gi ñu war ko moytu bu baax wax naa ko sànq yàlla dafa bind jigéen teral ko def ci moom li mu def ci moom bu ko defee loolu buñ ko fa rombee te yàlla ne lu tax ma tànnal leen soxna yi mooy doomi aadama dina dem fooy toll da nga soxla sa bopp ci wàllu sëy yàlla ne defar naa leen jigéen yi waaye jigéen yi nag su ngeen leen soxlaa na ngeen dem joxe can seen waajur may leen ko ngeen ànd ak ñoom fu leen neex ngeen ànd ak ñoom sëy foofu xal na maa fe gabo kon laa ba si taa furu ke gabo kon laa ay bo ngon latte kono bile ala côté ala dia foti nawtala foro la ni sagana i muso menen ko kay dia akala ki rof ñeyo ala dia foti waaye si sa léegi ñun ñu bàyyi loolu dem ne sunu moromu góor la ñuy àndal ñoom la ñuy sëyal xool leen loolu xam nga loolu rafetul te ñu ko njëkkoon a def yàlla dafa wëlbati suuf bi ci seen kaw ke dugu ko loo ta kaa ke calaw ku lu datugu lu bee daana yéndi kon su tollee ci jamono boobu Sénégal ñuy compter ay cas ba ñu ne lu toll juróom benn téeméeru nit ak juróom ak fanweeru nit ak juróom ay góor jigéen leen ci biir Sénégal ñu ne sëñ Touba la ñu gëm ñu ne maam Bamba maam Maodo la ñu gëm ñu ne Cheikh Bou Kounta la ñu gëm ñu ne Baye Niass la ñu gëm te ñu yor turu góor jigéen yooyu yëpp ay tur yu rafet la ñii Bekkaay ñii Sëñ Fallu ñii Sëriñ Saliou ñii Sëriñ Babacar Si ñii maam Maodo ñii Cheikh Ibrahima tur yooyu la ñu yor yow amoo looy def dem xool ku mel ni Isa nga ne da ngay ànd ak moom sëy ak moom nañ ko bàyyi xel te lu tax nit ñi di ko def mooy xaalis moo ci am koom lañ ciy uti waaye yow bu la koom taxee nga ñàkk sa wérgu yaram ndax ñu jàpp góor jigéen yëpp ne dañoo sida waaye yow nga bëgg xaalis tax nga dem jël sa moroomu góor ay maradi taali iki tam sëgg si koom mu sëy si sa koom yàq sa taat yàq ko fa taat ba yow góor jigéen boo gis day kuusu rek parce que yàlla fu mu defar pour nga dem ci dem ginnaaw kër yow nga jël loolu di ànd ak góor muy sëy ci yow ci foofu dafay ubbeeku avec de comme mana abe dayele de nokela uti seke u yere mene tuma be bo dibe bo léegi dañuy kuusu ba pare boole ko ñu sida waaye yow nga kuusu heure bu ne yaa ngi kuusu ngir sa taat yi yàqu na mënatu la téye ay duul léegi nag yow nga ne yow xaalis yi uti ci kaw loolu ba pare réew mi ku la dégg rek xeeb na la kon an dem sa nu ñun xale yi nañu moytu loolu yàq na réew mi te daayira bi fu ngeen teg seen tànk foofu la bu leen xaalis yóbbu fenn uti leen ay moto ngeen Jakarta ñu mën a gas pax nañ gasi pax ñu mën a dem saado nañ saado ji ñu mën a dem mbindaan nañ mbindaanu ji moo gën a sedd billahi safara yi yàlla ji ku ko xam ak lu yàlla digle ci lu bon ku ko xam di nga daw ba daanu tel xadiri doo dee nii koo fa ala ba ta malakaw bala siyama ko lugede ulu ko kute góor jigéen yaa koo fe noo kana ala ba kisama wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngeen continuer